bahdal hazbala wa bahdal basmala wa bahdal hamdala wa bahdal hawqala bi yawmil ahadi masaan. Seydina dafa am lu ma bëgg a leeral tuuti mu gën a concerné ñaar ñi ni président Macky Sall ak Ousmane Sonko. pour leeral ni Macky mbaa Sonko waaw damay wax nag ci sama turu bopp ak sama xalaatu bopp fil aqdi wa niya su ma nee Macky mbaa Sonko Macky bi moom ku ne xam na ku ma xam li tax ndem lu baax la duma ko bañ di répéter ndax yàlla waxul nii bi mu nu indee fii boo defee lu baax benn yoon bu ko defaat boo waxee lu baax benn yoon bu ko waxaat déedéet waxuñu loolu bëggoon a leeral rek ci ni su ma nee Macky mbaa Sonko li ci concerné Macky moom mooy li ci jiitu mooy rek li nga xamante ne bii moo ma doon waxloo li ma doon wax ci moom te ñëpp xam ko wax naa ko waxati ko jërëjëf Serigne Bamba ak jërëjëf Serigne Touba ak jërëjëf Teeti ma wax ni loolu buum la guñ takk ci sama baat waaye loolu dafa am lu ma ci feeñal ci soutien ci moom ci mafatihul bichri bi ak zayin bi kaw nikal jamil zahiri wa batini yaa muzhiral mazahiri ma fexe ba loolu dugg ci nopp yi ma leeral ko jox ko téere ba waaw jox ko téere ba hadiye ngir jërëjëfe Serigne Touba ji xam nga loolu spirituellement kon loolu jeex na amee la tuma ko dara ndax jërëjëfe Serigne Touba ji moo tax ma def ko mu des lan mooy yi des nag yi des waaw mu des yi des nag ci vérité relative la reposé wu loolu moo tax Sonko itam soutien bi ma koy jox ci vérité absolue lay reposé wu mooy lan mooy damaa jàpp ni ku jub la damaa jàpp ni ku dëggu la te Serigne Touba ma gis mu daan signé wasalaamu ala man ittabaal huda te ku ne jàng na li yàlla wax ci ku dëggu ak ku jub waaw allah ku leexaleen ki dëggu moom ak ki jub moom dara fii de ci àdduna mën nga fee am xañ na ay tolof-tolof ak i nattu waaye yow man xëy am ci leer rek ngay mën a dund ci àjjana ci ki dëggu ak ci ku jub moo tax nag bu fekkonte ni électeurs yi Sénégal yi nga xam ne ay électeurs lañ ñi nga xam ne man am naa liin ci moom waaw nga xam ni maa ngi ñoom bokk nu ñuy xalaate bokk nu ñuy bëgg ñooy solidarité bu fekkonte ni yu ñuy séddale la faw lii dee dem ci Macky lii jëm ci Sonko ndax lu ci nekk da am lu ko waral te Sonko mii may wax nii kenn mësu koo gis fii ci man kenn mësu gis ma togg ak moom du cib télé du cib salle du cib néeg du dëgg waaw dëgg la Macky itam tant que mës a jëm fii bi mu faloog léegi waaye li muy chef d'état tax chef d'état moom kenn du ko reproché fu mu dem ak fu mu demul ak loo man di séq ak moom waaw ndax boo ñu xasee ne chef d'état rek yow simple citoyen ngay nekk yeneen relation yi ngeen di seq nag c'est personnel day fekk jamono laaj ko waaw lu ci mën a nekk lu ci mënta nekk du nekk waaye li ma bëgg a wax daal mooy waaw ni ma gisee situation bi demee waaw Macky mbaa Sonko waaw loolu man mooy li ma jàpp te moom laa gëm itam Macky mbaa Sonko te ngeen baal ma